dégguma li nga wax de. man qualité yi nga xamante moom laa basé woon ci ñaareel. yëpp gis naa ko ci yow. mooy yan qualité. mooy je ne voudrais une deuxième femme qui est regardable. qui est une femme lourde parce que. lourde mon femme est un peu maigre. la première. ta femme dafa sew. non dafa xaw a sew mais deuxième femme dama ko xoolal xale bu lourd ak xale bu lan xale bu set. parce que tubaab bi wax ne les actes par la présence d'une personne parle l'intention ou l'action. li ma soxla mi ngi ci yow dara ja yonante bi suñu borom ku fa yeggoon moo tax ma lay wax man daanaan la bokkuma gars yi de. di loxol nii déedéet du ma fils à papa yi takkal la fii nga xamante ni la xam doy na gat mënuñu. mais yow da nga ma bëgg a takk. kan. yow dara ja yonante bi bu ñu tegee suñu argument. Adja ma takk la soxna sa ba mu amee am jëkkër gis nga fan la affaire bi nekk xale yu jigéen yi bari xamuñu ko. mi ngi ci ñun góorgóorlu maan yi. ñun ñoo leen di takk am vol volonté ngeen nekk suñu titre fu ñu dem ñu naw la.